wa sallama wa baraka ala alhabibi sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. mbokk yu tedd yi ñuy suivre ci Malikia TV ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. di leen seet naka ngeen def, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala may ñu lépp loo xamante ni ñu ngi koy sàkku rek ci njub mu defal ñu ko. di ñëwaat ak seen émission jigéen ak jamono. tey ñu indi leen waxtaan boo xamante ni bari na lool ci suñu penc mi, ma nga xamante ne surtout ci ëttu jigéen ñi mu nekk bazarde bi ñuy bazarde alal yi ci li amul njariñ walla ci li neexul yàlla. ñu tudde ko al israaf, muy gaspillage. mu ne suñu borom subhanahu wa taala dafa tere alal ji mu ñu dénk ñu war ko cee jaamu, defal ko ci yiw, ñu di ko jël di ko gaspiller, di ko def ci loo xamante ni neexul yàlla, walla ñu koy def ci loo xamante ni mën nañ ko caa bañ a def. moo tax mu ne suñu borom subhanahu wa taala daf laa dénk alal, jox la ci loo xamante ni xañ na ko sa moroom. jox boobu mu la jox lu ëpp li mu jox sa moroom, nee na geestul sa moroom moomu nga sédd ko ci li la yàlla jox. mu ne nag ku mu mënti doon, loo dépensé ci lu amul njariñ walla nga dépensé ko ci lu neexul yàlla, jàppal ni def nga israaf, moo xam bari na moo xam néew na. mu ne nga bàyyi xel ni suñu boroom subhanahu wa taala dafa la digal kóolute googu mu séq ak yow, kóolute googu mu am ak yow ba dénk la loolu mu la dénk. nee na moo tax mu ne la alal ji bul ko denc, bu azaka jotee joxe ko, bul ci bañ a joxe azaka, wante bul ci def dara loo xamante ni su ëllëgee dinaa la ci duma. moo tax mu ngay wax ca alquran naan walladina yaknizuuna zahaba wal fiddata wala yunfiquunaha fi sabilillahi fa bashirhum bi azabin alim yawma yuhma alayha fi naari jahannama fa tukwaa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hada ma kanaztum li anfusikum fa dhuqu ma kuntum taknizuun. suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ak ñi nga xamante ne dañoo yor, ndax am na ñu yor lu ne gàññe tabaarakallahu masha allah. am na nag ñu cay def lu baax, am na ñu cay dimbali néew doole yi, am na ñu cay faj ñi feebar, am na ñu cay waaye am na ñoo xamante ne la leen yàlla jox yaakaar nañ ni dërëm bu ca jóg rek mu wàññeeku, yaakaar nañ ni ñaar dërëm yuñ ca jóg ñu perte ko, ba bu joxe azaka jotee duñu joxe azaka. mu ne nag ñooñu nga xamante ni dañoo yor alal te bu dépensé jotee duñu dépensé, su génne azaka jotee duñu génne azaka, suñu borom subhanahu wa taala nee na bu ëllëgee yawmal xiyaam daf leen di wax ni kaay leen xool di ngeen daan denc ca la ma leen joxoon, ca wërsëg, ca teraanga, denc ba ngeen ko doon denc, walla boog bañ a joxe azaka ba ngeen ko doon bañ a joxe azaka, te xam ne azaka boobu ngeen ca waroon a joxe moo koy sellal. nee na bu ëllëgee yawmal xiyaam dañ leen koy ñaas tàngal ko ba mu tàng, koy ñaas ci seen ginnaaw yeeg seen jëy yeeg seen wet yi, ni leen nag alal ji ngeen bañoon a joxe mi ngi nii lii la leen jural. mu contraire ak ki nga xamante ne alalam joxe na ko te yàlla tax. suñ borom subhanahu wa taala nam ko koy fulale dencal ko su ñëwee mu delloo ko ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin. man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha. million boo mayee rek soo demee di nga fa fekk fukki million, te fukk yàlla ak suñu fukk du benn. mu ni loolu moo tax islaam tere la ngay denc, islaam tere la ngay bañ a joxe, islaam tere la ngay bazarde. moo tax
moom suñ borom subhanahu wa taala mun la wa anfiqu mimma razaqakum min qabli an yatiya ahadakumul mawt fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. ki nga xam ne yàlla daf koo jox wërsëg jox ko alal mu seetaan ñu bari xaar ba bisu demam jot malakul mawti ñëwtu mu naan ko suñu borom ndax dooma mayaat un peu de temps soo ma mayaatoon tuuti day danaa saraxe ci li ma yàlla jox wante dinaa def lu baax. waaw danaa def lu baax. suñu borom ne ko nit bu benn jaam bu mënti doon bu sa dig ñëwee rek amatul la yastaxiru saatan wala yastaqdimu. mu ne kon nañu xool def taxaw seetlu seet wërsëg wi ñu yàlla jox fan lañ koy jëlee te moom wax na ko amul benn jaam buy taxaw yawmal xiyaam te yàlla du la laaj wërsëg wi mu la joxoon foo ko jëlee fan nga ko dépensé. mu ne nag kon nit ki na bàyyi xel li ko yàlla jox mu di ci def loo xamante ni dina ci am ngërëmu suñu boroom ëllëg subhanahu wa taala. mu ne kon mboolem ku yàlla jox wërsëg na nga bàyyi xel ci ndigalu suñu boroom bi mu la ni li ma la jox joxe ci. ñan nga koy jox mooy ñi nga xamante ni dañ koo aajowoo. niñ ko aajowoo dinañu ci ñëw waaye sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñuy moytuloo ñett yoo xamante ni soo ci bàyyiwul xel dangay sànk sa alal ci lu neexul suñu boroom subhanahu wa taala. bi ci njëkk nee na mooy bëgg daraja. bëgg daraja su la yàlla defee nga nekk nit ku bëgg daraja sa alal doo ko def ci lu neex yàlla danga koy def fu ñu lay yëkkatee danga koy def fu ñu lay taggee dañ koy def fu ñu lay kañee. soo nekkee nit ku bëgg alal mooy xubbul maal alal ji danga koy def ci sa xol ba nga xamante ni 1 franc bu ci jóg rek mu metti ci sa xol. alal boo ko defee ci sa xol rek yàqu. mu ne kon nit ki na defi yitte ba dindi bëgg daraja bëgg ku koy tagg bëgg alal na ko génn ci boppam pour mu mën a jariñoo alalam jariñe ci. ndax alal ji du li ngay jariñoo fii ci àddina lu tuuti la ci la lay jariñ ëllëg moo ëpp li ngay jariñoo fii ci àddina. mu ne nag ñun bu ñu xoolee Sénégal li ëpp ci yi fiy xew ñu ciy def alal joo xamante ni mënoon naa ñàkk. ngénte yi céet yi ba ci nganale màkka yi ba ci dëj yi dangay dem ci dëj yaakaar ni dëj bii de ngénte la boo seetluwul doo xam ni du dëj ndax sañse ya ceeb yu neex ya boisson ba attaaya ja xal-xal ja allahu akbar te nit a dem nit koo nekkaloon ngeen doon dund di toog jataay di bokk añ di bokk reer ñu xëy takk laxas dugal ci mpax suul nga ñëw sañse ba jekk maquillé wu ba tabaarkalla commandé sa mbaxal laaj boisson teg attaaya toog di waxtaan fàtte nga ki dem di. mu ne nag loolu suñu ci bàyyiwul xel dinañu bokk ci xisbu sheytaan te suñu boroom daf ñoo moytuloo ñu bokk ci xisbu sheytaan muy melal ñi nga xamante ni ñoom ñooy bazarde di leen melal ñoom ak ne nirooleeg sheytaan. mu ne yow wala tubazir innal mubazirina kaanu ixwaana shayatin wa kaana sheytaanu li rabbihi kafura. nee na yow mii bazarde sa alal na nga bàyyi xel ni yow yaa ngi bokk ci kuréelu sheytaane te na nga bàyyi xel ni sheytaane dafa weddi woon boroomam gépp gu weddi kon boo bokkee ci kuréelu sheytaane rek yow xamal ni weddi nga sa boroom. mu ne nag kon nañu bàyyi xel ni nit ki du dañ di pavanewu ci kaw suuf di tiitaru di wanewu ndax alalam ba nga xamante ni mi ngi xeeb ñi nga xamante ni ñoom la yàlla joxul wala mu leen di doyadil ndax moom am bi mu am ak ñee ñàkk gi ñu am. nee na ki nga xamante ni yàlla jox na ko bu xeebee ñi am ñi ñàkk kon na bàyyi xel ni ñàkk du gàcce ndax suñ borom subhanahu wa taala mi la jox tey mën nañ laa xañ ëllëg
ki mu xañ tey mën na koo jox ëllëg. dafa amoon benn nas ndaw yàlla boole kook boroom kër bu am wërsëg tabaarakallaahu bi mu ko takkee mu ne ko man lenn rek laa soxla loo xamante ni bugguma muy tardé chaque jour balaa maa xëy nañ ma tegalal côtelette yu tàng jër wala ginaar yu ñu lakk moom laay ndékkee. ndaw si di ci veillé macha allah ba benn jamono ñu toog di ndékki ci taabal bi mu am benn ku taxaw ci buntu kër ba di yalwaan ni jaay yàllaa ngi yalwaan desu reer. wax ko ñaari yoon ndaw si sëpp ci balcon bi gis ko mu nekk magum jëmm mu ñëw jël benn plat tibb ci côtelette yi def ci buru wàcc dem jox ko ne ko am yàlla jox na mu ne ko yàlla na yàlla saxal sa teraanga. ndaw si yéeg ci kaw rek jëkkër ji daal ci kawam ni ko yow tu te permets man may ndékki pareegu ma ngay jël naan xaw ma dangay saraxe ku yalwaan nangam ñu discuter ci discussion yoo xamante ne ba moo causé seen divorce. ndaw si dellu seen kër yàlla mayaat ko boroom kër comme amoon na habitude ba mu continuer waat habitude boobu benn jour la même chose répété waat muy toog di ndékki mu am ku toog ca buntu kër ba taxaw ca buntu kër ba ni jaay yàllaa ngi yalwaan desu reer mu sëpp xool ko mu tilim lool nekk koo xamante ni ndeysaan mag la mu mel ni ku ko tànqamlu waa ji ne ko doo ko sarax mu ne ko bàyyil ba nga ndékki ba pare mu ne ko déedéet jëlal palaat nga tibbal ko. waa ji ci boppam dafa dem sëpp gis waa ji ne ko jëlal palaat nga tibbal ko kee tilim na te xam naa ni xiif na ba pare su paree na dugg ci douche xale yi sangu nga ubbi sama armoire génneel ko fii ñaari yére nga jox ko te nga ne ko nay ñëw di añ si di ñëw di reer si. ndaw si tibb woo jànq bi di ko jox mu ne ko doo ko yóbbu nga am ci yiw. ndaw si yóbbu ko dellu si këpp ci kaw jëkkër ji di jooy mu ne ko baal ma de su fekkente ni li ma la wax nga wàcc dem moo la déranger mu ne ko déedéet mu nax muy jooy mu ne ko lan la mu ne ko àddina moo tëddati mu ne ko kee ma sarax mooy sama jëkkër ji ma tàqalikoon. wax ko seen bi ni mu demee woon jëkkër ji ni ko man nga saraxoon man maa ñàkkoon ba samay mbokk wan ma gannaaw doyadil ma amuma dara may fanaan ci trottoir yi di fanaan ci mbedd mi. mu ne kon ki nga xamante ne yaa ngi yëkkati mbagg di xeeb ki ñàkk na xam fal ya'lam anna al-faqra laysa bil-ghaar fa inna allaha qadirun ala tabdili ahwali ibadihi fa yaj'alu min faqiri al-yawmi ghaniya al-ghad wa min ghaniyi al-yawmi faqira al-ghad. nee na bàyyi xel ni yàlla mi la jox tey mën na koo nangu jox keneen ki mu xañ tey mën na koo jox. mu ne kon nañu bàyyi xel que ne suñu boroom mi ngi ñuy dénk di ñu bàyyi xel ni est-ce que ñu ngi fàttaliku ni bis dina dikk ñu takk ñu dugal ñu ci bàmmeel mu la alhaakumut takaasur hatta zurtumul maqaabir. ndax dangay nekk ci àddina rekk di dajale di ëppalante kii tabax ne immeuble naa tabax bu ko ëpp kee am na tant de millions ci banque bi naa renforcer sama compte bancaire. mu ne ba kañ ba bis dikk rekk ruux gi rot ñu takk la dugal la ci pax compte bancaire ba 4x4 ba nga mujjoon a jënd tout nouveau modèle climatisé boo ci dugg di déglu say way di jaayu buñ lay yóbbu duñ la sa dugal ci bant lañ lay teg yóbbu ca àll ba gas suul sa njabootay séddoo la ñuy séddoo mbaa baaltale woon nga leen éducation boo xamante ne dana la ca defal lu neex yàlla. mu ne kon nañu bàyyi xel ni ëppalente bi amul njariñ li ñu am nañ ko bokk ak ni ñu ko war a bokkal. mu ni nanga maa ngi lay bàyyiloo xel ni alal ji yow mii boroom amoo ci lu dul li nga ci lekk mu rees, amuloo lu dul li nga ci sol mu ràpp, waaye amoo ci lu dul li nga ci saraxe. kon nga gis ni li nga ci sol ràpp na, mbubb mi day xëy ràpp, li nga lekk day rees, wante li nga ci saraxe day wéy, sadaqa jaariya lay nekk. mu ne nag su fekkoonte ne doomu aadama xam na ni bis dina dikk mu taxaw ca kanamu boroomam mu laaj ko alal ji ma la joxoon, mu ne kon nit ki war naa bàyyi xel bis boobu. wala wa arafa al insaan annahu sa yakunu mas'ulan amaama rabbihi yawma alqiyaama fii ma ataahu summa la tusalunna yawma idin anin naim. bu boobaa day dina rafetal
li nga xamante ni moom la yore alal ji dina rafetal li nga xamante ni moom lay fa lay dugal xaalisam. moo tax suñu boroom subhanahu wa taala di ñu wax ñun doomu aadama fa ñu jóge fi ñu jaar ak fa ñu jëm. ñu ngi jóge ca moom subhanahu wa taala wax na la ci jataay fa nga jóge fii nga nekk ci àddina mu nekk place boo xamante ni sang bi sallallahu alayhi wasallam daf daan wax jékki-jékki dana cëy man ak àddina bu ne tekk ñu ne ko sang bi sallallahu alayhi wasallam loolu lu mu wundu tekkil ñu ko mu ne àddina jaar-jaar la rek boo xamante ni mi ngi mel ni man damay dem jóge Dakar di dem Tiwaawan bi ma demee ba Sébi Xutaan naaj bi tàng ma romb fa benn taatu garab gu féex ma toog fa ca keppaar ga di féexlu jant bi wàcc ker gi sedd ma yéegaat sama fas walla ma duggaat sama oto dem temps ba ma toog ca taatu garab ga temps boobu mooy àddina. kon mbokk yi nañu bàyyi xel temps bi ñuy toog te wut yóbbal ndax dañuy tukki rekk jaar fi def fi escale fii ñu def escale nag fi la ñu mën a wutee yóbbal boo xamante ne ci la ñuy jariñoo ji ëllëg te ëllëg sooy dem li may wax yenn saay amul fret ak amul bagage accompagnement fret rek loo yóbbuwul loo jiitalul wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallah. suñ boroom nee na loo ma defal ci ay baada soo ñëwee fekk ma tegal la ko fi loo ma defal ci ay sadaqaat soo ñëwee fekk ma tegal la ko fi loo ma defal ci yiw lu mu bari bari soo ñëwee fekk ma tegal la ko fi wante duma la ko fa tegal yem fa wante dama la koy fulal soo ma joxee benn ma jox lu fukk. kon dañuy waajtaay boo xamante ne xamoo kañ ngay dem yaa ngi ci arrêt bi train baa ngi war a ñëw xamoo ban heure la train bi di ñëw kon waajal ba nga xamante ni su train bi ñëwee rek fekk na yow nga am yóbbal boo xamante ni soo demee di nga am tabaarakallaahu loo fa dundee te alquran wax nañu ko wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. mu ne kon li nga xamante ni mooy gaspillage di bazarder sa alal ci loo xamante ni mënoon nga koo def feneen ñi nga xamante ni ñi ngi def loolu nee na nañu wër ñaata nit ñoo nekk ci hôpitaux yi te amuñu lu ñu fajoo loru ndax ñàkk lu ñu jëndee ordonnance. chaque fois nga dégg ñun la diw da doon dem hôpital bu mu dem ñu laaj ko caution du ko am mu wër hôpital yi avant muy egg ci beneen hôpital décédé ci oto bi. lan moo tax doo ubbi caisse sociale ca hôpital dem ca hôpitaux yi ca la yàlla mën loo nga ni lii caisse sociale ku fi ñëw te amuloo fajoo nañ ci génne faj la aka ngay bari yiw. mu ne ñaata nit ñi yor alal di bazarder ñaata nit ñoo fan est-ce que duñu laaj ñaata nit ñoo nekk ci seen wet ci quartier bi ndeysaan fanaana xiif te fekk na yow reer nga ba desal. mu ne kon nañu xool ñi nga xamante ni dama daan wax sama waa kër yi ni leen bu ngeen xëyee joxe dépense su desee seet leen borom ngeen jox ko dépense su jàmbur ngeen yor. mu ne te loolu yoon la boo xamante ni mën naa defar pécc ndax xale yi di wër di agressé tey boo leen dajale woon wutal leen benn GIE jox leen benn somme ni leen liggéey leen encadré leen xamal leen lan moo nekk ci agression jox leen lu ñu téye ba duñu agressé yow ñaata yiw nga am foofu. mu ne kon yéen ñi nga xamante ni yéen a am alal ji wër leen dugg leen ci koñ yi dugg leen ci famille yi dugg leen ci kër yi xool ñi nga xamante ne ñoom ñoo loru ñi ñàkk ngeen xool ci li ngeen leen mën a dimbalee ngeen dimbale leen ndax bu ëllëgee yowmal xiyaam boo taxawee ca suñu kanamu boroom subhanahu wa taala mu laaj la sa alal ji foo ko jële woon nga ni ko man de dama koo lijjanti woon rek comme li ñu xewal léegi alal kenn du ko liggéey dañ koy lijjanti. mu ne la noo ko lijjantee nga wax ko mbaa fekkoon na nga ko lijjantee jaar yoon te Serigne Cheikh yal na ko yàlla dool leer dafa doon wax ne alal day su màgg ba gaawee juddu ba rafetul. mu ne kon nañu bàyyi xel
non seulement fi ñuy jële alal ji mu lew ba nga xamante ni bu ëllëgee duñ ci am daanu suñu borom, wante tamit nañu bàyyi xel ne alal jooju dafa am ñu ñu ko war a bokkal. ñu ko war a bokkal ñooy ñan? mooy ñi nga xamante ni ñu ngi ci penc mi loru ci biir loru ci biti te am ngoru mënuñoo dem di ko wuti, ñooñu nga dem fexe ba fekk leen na Umu Salamata daan def recensement, dugg ci quartier bi xool, bu guddee mu xool kër yi amul làmp nga xamante ne dañ leen a couper courant, mu yër ba gis ni ñee sondeel lañu taal, mu noté buntu kër bi, yër gis ni ñee de timis lañu tëdd ndax amuñu reer, xale yaa nga tëdd, mu noté ndax amuñu reer, xale yaa nga tëdd, mu noté. mu dem gis ni ñee de guddi rek lañuy génn ndax amuñu yëre yu ñu sol, ñu noté. mu ne kon ñooñu nga xamante ne noonu la Umu Salamata daan def ci œuvre sociale, yow tamit nga fexe ba def ko ci œuvre sociale, nga xamante ni yow li la yàlla jox di nga may nit ki sañ-sañu ñooñu la fee de gis naa fa ca koñ bee de gis naa fa koo xamante ni moom ñaari fan yi reeruñu, gis naa fa koo xamante ni ñaari fan yi làmpam tàkkul, gis naa fa koo xamante ni daanaka dafa amul lu mu sol ba par guddi lay dox. bu ko defee nga jël la mu lay jox dem jox leen ko. loolu faaw nit ñi am alal di ko maye, faaw ñu koy maye ndax loolu mënu la ñàkk. loolu surtout da ngay gis boroom alal yoo xamante ni kenn ñemewu leen a jege, te loolu nag baaxul. bu ko defee ñu bàyyi ci xel. loolu moo tax mu ni la li nga xamante ni moom la ñu tuddee israaf, nga xamante ni mooy yàq, ñu tuddee ko gaspillage. nee na képp koo xamante ni yàlla jox na la alal nga di ko gaspiller, di ko dugal ci lu neexul yàlla, na la wóor ni su ëllëgee di nga taseeg merum suñu borom subhanahu wa taala. te soo taseeg merum suñu borom subhanahu wa taala bu ëllëgee dangay bokk ca ña nga xamante ne ñoom la yàlla di dugal ca këram googa nga xamante ni kenn buggu caa dugg. loolu moo tax islam tere ñu iflaas, israaf mooy gaspillage. bu ko defee ñu bàyyi xel. bu la yàlla dimbalee boole la ci ñi mu dénk, nga def yitte ba kóolute bi mu am ba dénk la, nga mérité dénk bi mu la dénk, ba bu ëllëgee nga bokk ca ña yàlla di gërëm, bokk ca ña yàlla di teral, bokk ca ña yàlla di neexal. ndax neexalu yàlla ak teraangaam paasewul sama jaam bii kat la ma bëggoon ma nga ca woon, wante la ma tere woon ma nga ko wanoon gannaaw. te li mu bëgg mooy ku dimbali jaamam yi, ndax suñ borom am na njaboot de, amul yaay, amul papa, amul soxna, amul doom, wante am na njaboot. alxalqu iyaalullah. kon ku bëgg yàlla teral la ëllëg na nga teral jaamam yi, ku bëgg mu suturaal la ëllëg na nga suturaal jaamam yi, ku bëgg mu jàmmal la na nga jàmmal jaamam yi. ndax wax na ko ci xadisul qudsi ni ëllëg yow man xiyaam dina la man de damaa xiifoon nga am ñam te leeloo ma, dama rafle woon nga am yëre yoo ma jox te joxoo ma ko, wante dama feebaroon war a jënd ordonnance te amoo te nga am ordonnance bi te jëndaloo ma ko, ma mar war a naan te ma yoo ma naan. ñu ne ko yow subhanahu wa taala yow doo mar, doo xiif, doo rafle. mu ni leen sama jaam diw am na benn bis mu feebar sonn lool te mënoon nga koo jëndal ordonnance am te jëndaloo ko. sama jaam diw